mbokk yi seetaan la Différence TV maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaaraat di leen jaajëfal bu baax di amaat mbégte mu rëy dellu si waat ak yéen ci la Différence TV ci suñu njàngat yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen waaye taxaw seetlu yi nga xam ne dañ koy def ci tolluwaayu jamono ak yi nga xam ne yaakaar nañ ne war nañ cee mën a def ay waxtaan yoo xam ne du ko tax a gudd lool waaye danañ ci jéem a indi ay taxaw seetlu ak ay leeral yoo xamante ne dana soxal tolluwaayu jamono ak yi nga xam ne moom lañ war a bàyyi xel suñu waxtaan yi ñu génn doon naa jéem a ramasser lu bari ci taxawaayu actualité yi jëmoon ci procès bi nga xam ne mooy Sénégal horizon 2050 waaye jëm itam ci élection yi nga xam ne mooy élection législative yi nga xam ne ñi ngi ko war a amal le 17 novembre incha allah mbokk yi bu ñu waxee ay élection tudd élection législative maanaam élection yoo xam ne dañ ciy tànn ñoo xamante ne niñ leen di wooyee ñun mooy député léeg-léeg ñu wooyee leen ndawi askan wi ñoo xam ne dañuy dem teewale askan wi fan lañ leen di teewale ci jotaay boo xam ne moom la ñuy tuddee péncum ndawi réew mi moo tax mu am ay liste yoo xam ne gox yi ak gox-goxaan yi day am ñoo xam ne ñoo fay bàyyikoo gox bu ne am na député yu fa war a bàyyikoo ñëw fekk si ñi nga xamante ne ñoom lañ wax ne ñoo nekk ci liste nationale bi bu ñu dajalee député ya ñoo ñaay dem ca péncum ndawi réew mi buñ demee ñu tànn kenn teg ko ci seen kanam wax ni kii mooy président wu assemblée nationale bi kooku mooy doon ñaareelu kilifa ci réew mi maanaam président de la république mi ñu wateeloon ba fal ko keneen ki nga xam ne mooy toog ca toogu ba di président assemblée nationale mooy ki nga xam ne moo topp ci moom ci kilifteef ci réew mi nga xam ne maara day taali bu ngànt amoon kooku moo koy wuutu ci boppu réew mi mbokk yi ku ne xam na ne kon li ñu tànn ak lañ dëgmal doonut lu tuuti doonut lu ndaw doonut lu ñàkk solo waaye lu am solo la lu mat a bàyyi xel la te itam lu rëy la war nañoo waxtaan jéem a xam ab député mooy kan yan melokaan moo war a nekk ci ki nga xam ne moo war a doon ab député ba candidat bu taxaw ci suñu kanam buñ koy jàngat ñu xool candidat bi kan la war a doon waaye ñu dellu ginnaaw ci assemblée yi ñu amoon xool ndax mu yooyu moom lañ bëgg wala déet ndax assemblée bi dañoo war a doon ñoo xam ne du ñu dégloonte bu kii di wax kum neex wax ci biiri waxam assemblée boo xamante ne ñi ñu wóolu ñun ba tànn leen ne ñu doy ngeen ñu ci teewal ñu waxal ñu suñu jafe-jafe ñoom la ñuy dégg ñuy saagante wala ñoom la ñuy dégg ñuy wax joo xam ne amalul njariñ askan wi maanaam ay attaque personnelle yow li ngay wax waa ji loolu mbirum boppam la waaye du mbirum réew mi assemblée boo xamante ne nii da ngay gis ñu indi yoo xam ne dañoo jàpp ne njariñul réew mi la ay nit mën a taxaw ci gàllankoor ko di ko tudde léeg-léeg projet de loi wala yoo xamante ne lu ñeel wàllu budget bi la wala loo xamante ne lu jëm ci wàllu réew mi la saa su nekk suñu jikko yeeg yi ñu ciy wax nga dégg ay loi yoo xam ne da ngay dégg ku ne déposé nañ ko waaye dégguñ ci dara léeg-léeg muy loi yoo xam ne ñàkk am majorité moo tax mënta jàll am loi yoo xam ne moom du taxaw day ñëw rek jàll moom majorité bi ñu xas ba am léeg-léeg majorité mécanique lay doon boo xam ne ñoom fu seen kilifa joxoñ rek foofu lañ jëm man yaakaaruma ne loolu lañ soxlaati léegi soxla nañ ay député yoo xamante ne tolluwaayu askan wi dana leen yitteel maanaam tey lu jëm ci wàllu njàngum alxuraan mi lu jëm ci wàllu dundinu xale yi ci réew mi seen avenir waaye lu jëm ci wàllu jikko yi nga xamante ne lu jëm ci wàllu ngóor jigéen ca lay bokk waaye lu jëm ci wàllu àq ak yelleef yi nga xam ne moom lañu war a jox xale yi ci lay bokk lu jëm ci wàllu maanaam mbay mi ak zone rurale yi seen suuf yi nga xamante ne war nañ koo mën a valoriser yi nga xam ne war nañ cee mën a jot loolu ci lay bokk ak yu bari ci ay réformes yoo xamante ne nii danañ soxla député yoo xam ne buñ ñëwee danañ nangoo dippi ak a dëpp ci fànn googu waxoon naa la ne bépp njiit boo xamante ne boo amee doole jariñ ci saw askan njiit loolu luñ ko jox ci doole doyut ndax Zul Xarnayni daa waxoon ne fa aynuni bi xuwatin tey jii suñuy njiit bu ñuy wax fa aynuni bi xuwatin dacaa bokk ci joxoñ boobu mooy dimbali leen ñu bañ am ay représentant ndax liñ bëgg a def ci réew mi ñu mën koo def ndax day mel ne da ngeen ñoo jox ak fetal waaye joxagu leen ñu ay bal yuñ mën a jame
te bu ñu amul ay bal duñ mën a jam liñ bëgg a jam. bu boobaa dañuy soxla majorité boo xam ne buñ bëggee jubbanti mu yomb, buñ bëggee jubal mu yomb, buñ bëggee jub mu yomb. yàlla na fekk ne buñ amee doole jooja loola dellu siwaat nag ci njariñul askan wi dëggantaan ci la ñuy amale njariñ. lu dul loolu rek moog la fi woon ñooyam. am opposition boo xam ne ñoom dañ naan déedéet ñii kat bu ngeen leen joxee majorité danañ def lu leen neex, kon ñun jox leen ñu doole ndax ñu man di leen contrôler. ma ne su fekkente ne laaju leen ko ngir gàllankoor nga xamante ne li ma tàmbulee gis nii dalut am xel bu dee dañuy wax rek nag te yàlla tax ak suñu xalaat mën naa am ñu juum ci. mooy koo xam ne mi ngi laaj doole waaye lim mën a gun ci yàq mi ngi koy def. bu nit xëyee wax loo xam ne am na njariñ bu koy tontu du xool du jël réew mi teg ko ci kanamam waaye waa ji lay teg ci kanamam. damaa jàpp ne réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kum ci ëpp responsabilité rek lim la ko ëppulee lenn rek la war a doon mooy tànn giñ ko tànn ne ko yaay président de la république réew mi tegu ci ay mbaggam. waaye man li may wax su ma ci sóoraalee lu ko neex ba tax waxatuma ngir réew mi maa ngi wor sama bopp di wor askan wi. waaye bu ma bëggee lu ko naqari it ba tax sóoraaleetuma réew mi may yàq réew mi ak seenu gisiin ak li leen amal njariñ maa ngi wor réew mi maa ngi wor sama askan. moo tax kii opposé wu daa war a doon koo xam ne day taxaw jonguru di leen xool waaye nag buñ defee lu baax bu ko tàccu wutit mu bañ a def ci lu koy yàq. buñ jëmee ci luy amal njariñ réew mi itam mu dimbali leen bañ àgg ca buñ demee ba 2029 ñu ànd ñun ñëpp ñëwaat ci askan wi waxtaan ak ñoom fi nga xam ne foofu la réew mi toll. suñu borom subhaanahu wa taala ba muy tànn ki nga xam ne mooy aadama dajale malaaka yi ci réunion boo xam ne information la leen doon jox ne leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa man yàlla dama nam ma def ci kaw suuf kilifa goo xamante ne bu ñëwee nit lay doon moom moo may taxaw moo ma fay nekkal ak doole yi ma koy def yépp ak teraanga ji ma ko nar a defal wala xadd karram naa bani aadama. pourtant boo dégloo bi yàlla waxee loolu malaaka yi dañoo opposé wu dañoo wax yàlla ne ko atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuxaddisu lak. malaaka yi dañoo wax suñ borom ne ko maanaam ci seen campagne ñoom bi ñu amee temps d'antenne dañoo wax ci aadama liñ ko xamal waaye susaluñ ko dañ ne yàlla ndax da ngay tànn kilifa goo xam ne bu ñëwee ci kaw suuf dañuy rayante ci seen biir doomu aadama yaa ngi koy def neexatuta miim dañuy yàq suuf si dañuy yàq environnement bi ay nit a ngi war a liggéeyuñ ay nit a ngi war a def lu jariñ société bi di def safaanu société bi di def yoo xam ne ay bàyyi ma ñoo koy def. malaaka yi bi ñu waxee sikki yi ñu xam ci aadama dañoo wax seeni qualité ñoom yàlla pourtant ñun amuñu benn liggéey ndax ñun duñ lekk duñ naan duñu takk soxna soxlawu ñoo nelaw ñun nu sabbihu bi hamdika dañuy sax rek ci di la sellalal ak di la màggalal ak di la yëkkati pourtant kon ñun ñoo gën a mérito poste bi fal ñu waaye ndekete borom bi li mu bëgg booba du ku koy sàmbaal kese ak ku koy màggal kese bëgg na ku ko yëg waaye bëgg na koo koy yëg amoon méritu mën a def leneen. xam nga ki nga xamante ne waaw rek la mën a wax bu waxee waaw loolu amut solo ndax ki waawam di am solo mooy ki sañ a wax déedéet ki nga xam ne am na liberté wu sañ a wax ne la déedéet sañ a gàntu ba noppi am nangu mën a def kooku defam googu day ànd ak mérite dafa am loo xam ne moo nekk ci kawam. doomu aadama bu toppee borom bi li tax muy fawxa ñëpp ba féete kaw malaaka féete kaw jinne féete kaw ñëpp mooy doomu aadama daa am possibilité mooy yàlla malaaka mënta mooy yàlla. ci misaal tey boo ñëwoon ci entreprise am na loo xamante ni robot bi moom mënta def lu dul liñ programmé ci moom moo tax soxlawut naani soxlawut dem ca wanag wa soxlawut noppalu ndax du sonn nit nag moom day sonn moo tax bu nit ki góorgóorloo ba nangoo tegoo coono yoo xamante ne sañoon na koo bañ borom bi ne ko kii moo looloo tax ma tànn ko parce que dafa am mérite yàlla dafa bëgg nit koo xam ne dafa bëgg koo xam ne day góorgóorlu ci loo xam ne da koy may mérite moo tax mu ne leen inni aalamu maa laa taalamuun mbokk yi nañu jàngat loolu settantalaat ko maa ngi bëgg a wax rek ki nga xamante ne day opposé buy critiquer fan la war a duut baaraamam waaye ki nga xam ne day wax ne damay tànn itam ki muy tànn fan la war a duut baaraamam bu ñu bàyyee xel ci tomb yooyu dana doon loo xam ne danañu jural ay njariñ yu baree bari ñoo ngi leen di jaajëfal ci topp gi ngeen di topp La Différence TV di bégg itam ci ni ngeen di abonné ak a partagé li nga xamante ne nii mooy suñu waxtaan yépp yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir scène bi sant leen gërëm leen jaajëfal leen bu baax a baax ba beneen yoon ci weneen waxtaan incha allah